عبدت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخاد سبره الأمين لكلكلي وجسدي عبدت رب العالمين مع الأمين والأمين بخدمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di santal yàlla bu baax bi mu mayee nu fekkewaat jotaay bi di ñaan yàlla mu nangul na ko ci daraje sëriñ bi noo ngi toll nag di wax ci cosaan yi nga xam ne moo tënk tasawuf yoo xam ay cosaan yoo xam ne ci la tege cosaan yooyu nag moom mën la ñàkk ci doxu murit bi mu làmboo ko kem kàttanam yooyu ay melo la ak jikko yoo xam ne mënta ñàkk ci murit mënta ñàkk sax ci ab julit bu dëggal waxoon nañ ci yu bari ba àgg ci li sëñ bi wax ne minha tawaadu wa minhu fadri takabburun ala alghanidil kibri mooy lu aj ci toroxlu ak woyoflu ak ñàkk gis sa bopp loolu dafa bokk ci ak murit da cee bokk woyoflu ak wàcce sa bopp ak ñàkk gis sa bopp ak ñàkk rëy bokkul ci murit ci anam gu mën a doon rek bokkul ci murit Sëñ Tuubaa lam digle ci bërëb yu baree bari mooy lu mel ni wax ne walaazimu tawaaduan maa ixtiqaar nufusikum fi kulli leylin wa nahar mooy na nga sax ci toroxlu ak woyoflu ak xeeb sa bopp ak ñàkk a gis sa bopp bañ a xeeb kenn bañ a woyofal kenn bañ a toroxal kenn booy xeeb da ngay xeeb sa bopp loolu la sëñ bi wax ne nee na ngeen ca sax am na feneen fu mu wax ne wa in tawaadaata tudaffar birtifaa maanaam toroxlu ak woyoflu mooy maye ak yëkkatiku gaa ñu baax ña yàlla yëkkati teg ci kaw yoon wañ jaar mooy yoonu woyofal seen bopp ak bañ a gis dara ci seen bopp foo fekk ku rëy sunu borom dana ko daaneel bis dana ko wàcce ba ñëpp gis ak toroxtaangeem foo fekk ku woyof nag moom day gën di yëkkati ko rek waaw moo tax loolu mooy ndigali sëriñ bi waxoon defoon nañ ci jataay yaakaar na ñaari jataay sëriñ bi am na fu wax ne wadum ala zulli wal iftiqaari wa bit tawaadu'i wal inkisaari maanaam wadum ala zulli wal iftiqaari wa bit tawaadu'i wal inkisaari ji yëpp daanaka sorewuñ ay maana zull mooy torox mooy yëg torox tàng ci sa biir xam nga loolu jotul rek dara ni la nit ñi gisee nit ñi moom mën nañ laa jàppe ne yow yaay ki gën a baax ci jaam ñi yaay ki gën a màgg yaay ki gën a tedd waaye loolu yow bu ko gis ci sa bopp boo ko gisee ci sa bopp rek am nga jafe-jafe buñ gisee dinañ ci ñëw léegi ci ay misaal jeexale ko liñ ci nar a wax waaye dañu gis ne gaa yu baax yi tàmbale ko ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy ngën ji mbindéef ak li suñu borom wax ci moom ci alquranul karim ànd ak loolu lépp doxinam wépp doxinu woyof la ak ñàkk a gis boppam ak toroxlu ak wàcce boppam mooy yi sëñ bi wax wadum ala zulli wal iftiqaari wa bit tawaadu'i wal inkisaari zullu mooy toroxtaange joo xam da nga ko yëg ci sa bopp mooy la ñuy wax zullul ubudiyya moom lañ koy wax iftiqaar mooy aajowoo jëm ci yàlla nga xam ne yow yàlla rek ngay yittewoo moom ngay sàkku moom ngay aajowoo jëm itam waaw moom ngay yëg itam ak ñàkk sa digg moom tawaadu moo na mooy wàcc sa bopp bañ a jéem a rëylu bañ a jéem a gis sa bopp tar inkisaar mooy xol bu damm nag boo xam ne moom day mel ne lu tasaaroo nga xam ne moom du yëg dara loolu defoon nañ ci ay jotaay wax ne
mooy li mënta ñàkk ci ab murit ak képp koo xam ne mi ngi dox ci yoonu yàlla. yéeg sa bopp ak anam gu mën a amee rek buntub sànku la, buntub alku la. sunu borom tabaraka wa taala waxoon na ci alquran al karim ne inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirina. maanaam ñiig ak rëy faw dañuy tàbbi sawara. loolu moom yonent bi wax na ko ci xadis bu gën a leer mooy laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min al kibri wala min kibrin. mooy ak rëy moom ak yëg sa bopp boo ci amee dara du dugg àjjana ak loo mën a xam ak lu sa xam-xam bari foo fekk ku rëy mbaa ku yëg boppam fi ne du gaaw a jariñu. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom am na waajoo xam ni daa ñëw ci yonente bi ñu teg ndab li di xewlu mu jël ab càmmoñam di nar ko xewloo. yonente bi ne ko lekkeel sa ndeyjoor. waa ji ak rëy jàpp ko mu ne ko man de mënuma ko, dama mënta lekk ndeyjoor. yàlla dogal ba mu fa jógee ca la loxo ba laggi mënatu lekk, maanaam loxom ndeyjoor mënatu ko jëfandikoo. maanaam rëy foofu la yóbbu nit. waaye suñu mën a wax wa ida qiila lahu ittaqillaha axazathu al izzatu. maanaam ku rëy du noonu kenn digal ko, boo ko digalee day gën a funki jàpp ne lii moom kenn waru ko, kenn war a wax ak moom. loolu ak rëy loolu moo tax mu doy waar. ida qiila lahu ittaqillaha axazathu al izzatu bil ismi fa xasbuhu jahannam wala bisal mihaad. maanaam foo mboolem suñu borom tudd xeetu rëy rek ci alxuraan sawara la koy daanele ne fa la jëm. moo tax xeeti yi màndargaalu rëy yëpp maanaam murid bi da ko war a moytu. bokk na ci werante ci lu dul xam-xam bu leer. maanaam werante loo xam ne yow mi ciy werante xamoo ci lu leer te lii ngay wax xamoo ci lu bari waaye nga ne ci lijj di wax ak coow. dina ñooñu loolu xeetu rëy la. suñu borom wax na ko ci alxuraan wa mina naasi man yujaadilu fillahi bi gayri ilmin wala hudan wala kitaabin munirin thaniya atfihi li yudilla an sabilillahi lahu fi dunya xizy wa nuziquhu yawma alqiyamati adab alxariq. li ma ko waxoon léegi maanaam xeetu rëy goo mën a gis rek fa mi daanoo mooy sawara foo lay daanoo. moo tax xeetu yëg sa bopp ak yëkkati sa bopp loolu dara gënu koo dansé, dara gënu koo rëy, dara gënu koo doy waar ci doxu murid bi ak jullit ñëpp nag. bu gisee tasawuf mënta ñàkk. tasawuf xam nga sëñ wax na ca masaal bi ne ki ko ci boolewut faw mu alku ëllëg yahlik gadan bi xukmi dil jalaali. maanaam tasawuf boo ko ci boolewut faw nga alku mooy da ngay faatu deewaale ay sikk yoo xam ni sikki xol lay doon te sikk yooyu boo ko yóbbaale yowmal xiyaam ak loo mën a bari ay jëfi kaw doo mucc. ndax foofu moom suñu borom la mu wax leer na yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salimin. xol bu jag rek bu mucc ci ay sikk nga fay yóbbu mën a mucc. moo tax kon tasawuf mënta ñàkk ci lislaam moom ku ko ci boolewut ci sikk lay deewaale fi ne wa daru zahiral ismi wa batinahu. mën naa moytu li ñuy wax zahirul ismi waaye batinul ismi du ko mën a moytu moom mooy sikki xol yooyu nga xam ne mooy xeeti jàngoro yi ñuy wax ni waaw nga xam ne dara gënu koo rëy. gis nañ sayyiduna alxakim ba luqmaan alxakim ba muy dénk doom ja yam ko waxoon bokk na ca wala tamsi fi lardi marahan innaka lan taxriqa larda wa lan tabluga aljibala tuulan. maanaam bul doxinu kuy rëy rëylu ci kaw suuf. booy dox sax nañ yëg ci yow ak woyof ak ñàkk gis sa bopp. am ñoo xam ne bu ñuy dox ci mbedd bi ne mel na ñoom mbedd mi xam nga xam ne moom nañuy doxee dañuy gis ne ku yëg boppam a ngi nii ku rëy ngi nii ku ñàkk ko woyof a ngi nii. loolu nag maanaam bokkut ci meloy gaa yu baax yi ak meloy jullit ñi. wala tamsi fi lardi marahan innaka lan taxriqa larda wa lan tabluga al jibala tulan. xam nga doy na rek suñu borom moo xam ne moom daa bëggul ku yëg dara ci boppam ku rëy rëylu suñu borom da ko bëggul laa yuhibbul mustakbirina. loolu suñu borom moo ko wax. waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nett li nanu ca gaa yu njëkk yi koo xam ni
nee na da doon dox ci kaw ci mbedd mi di rëy rëylu jékki-jékki rek suñu borom xar suuf si tàbbal ko ci mu maasalaw loolu yonte bi wax na ko mi ngi ci xadis bi Buxaari moo ko nettali ak ñeneen ak ñeneen Luqmaanul Hakim moom moo wax gis nga la mu wax doom ji mooy wala tusair xaddaka linnaasi loolu la jiital wala tusair xaddaka linnaasi wala tamsi fil ardi marahan mooy bul yëg dara ci sa bopp rek bul dox bul wane wenn melaw rëy wala yëg sa bopp ci kaw suuf léeg-léeg ñàkk a woyof dana feeñ ci yëg ne yow yaa gën nit ñi ci wàllu askan loolu lu bari la mooy yow jàpp ne askan wi nga bokk moo gën ci askan yi gaa yi ci des moom maanaam bokkuñ ci yax yu rëy yi daal loolu nag ba tey sikk la maanaam li fekk jàpp nga ne yaa gën kenn rek am nga jafe-jafe yow rasulullah waxoon na sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi imam muslim net li ne am na ñeent ngi nii yoo xam ne ci meloy jaahiliya la bokk meloy jaahiliya la bokk nee na ñeent ngi nii yoo xam ne ci meloy jaahiliya la bokk mooy ñi nga xam ne nekkuñ ci lislaam njëkk yonente bi ñëw la fi nekkoon loolu la ñu tudde jaahiliya yooyu nag mooy nee na laa yatrukuuna hunna ñeent la yoo xam ne daa nekkoon ci ñoom te duñ ko bàyyi mukk mooy alfaxru fi l ahsaabi wa taanu fi l ansaabi wal istisqaau bin nujubi wan niyaaxatu la ca jiitu mooy ndamu ci ay askan xam nga ginnaaw ñëpp ñoo bokk menn maam te aadamaay seen maam loolu boo ko xamee day maanaam léeg-léeg ñàkk woyof it dana feeñ ci xam-xam nit ki am lu mu xam ci xam-xam ndax xam-xam moom ko jeexal téere yëpp amut ku xam lépp amut yàlla rek mooy ki xam lépp ndax wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma sha maanaam lu tuuti la jox doomu aadama yi te koo gis mu xam dara rek am na ku ko sut wa fawqa kulli di ilmin alimun moo tax dara lu war a tax daal nga yëg sa bopp mbaa nga ñàkk woyof fi ne amul ci kaw suuf rawatina nag buñ seetloo mboolem ñi rëyoon fañ mujj boo ko seetantalee mboolem koo gis mu rëy yëg boppam moo xam alal la tax wala darajaa tax wala aw askan a tax wala ab taar a tax fa mu mujj rek du doon fu baax loolu suñu borom am na ñum ci misaal ci alxuraan nekk ku mel ne iblis mu bon moom yi nga xam ne moom rëy moo tax yàlla dàq ko te lu baax lu ne def na ko nag wax nañ ne ci kaw suuf mënoo teg sa loxo te laaloo fu mu sujjootal suñu borom ay junni at yoo xam ne jaamu na ko yàlla waaye rëy dégg nga moo tax yàlla dàq ko ku mel ne firawna gis nga ko doonoon buur boo xam ni lam yilifoon kenn xamu nu mu toll waaye suñu borom fa mu mujjeeg moom mooy fa axadathu wa junuudahu fa axaznaahu wa junuudahu fa nabasnaahum fil yammi wa huwa mulimun mooy sànni ko ci biir géej ga moo njabootam gépp ak soldaaram yaa ñoom àndoon gis nañ ku mel ne Qaaruuna mbokkum Moussa moomee itam fa xasafnaa bihi wa bidaarihi larda foofu la suñu borom mujjee moom mooy tabbal ko ci biir suuf surxal ko ci suuf si fa ma kaana lahu min fi'ati yansurunahu min dunillahi wa ma kaana min almuntasirina kon yëg sa bopp ak yëg ne yaa gën kenn loolu dara gënu koy sikk ci ab murit rawatina ndax murit moom mooy koo xam ni li jullit ñëpp bëgg da ko bëgg ba noppi bëgg lu gën a kawe loolu bokk na ci melo yooyu itam ci misaal jamono yonente ba am na koo xam ni daa taxaw ne diw sàngam day ak lu mën a xew rek yàlla du ko jégal yonente bi daal ne waa jii day yàlla sunu borom ci moom waxal na boppam ne man dha alladi yataalla alayya an la aghfira li fulanin fa inni qad ghafartu li fulanin wa ahbattu amalaka waa ji daa taxaw fi kanam yonente bi fekk am lu xew am waajoo xam dañ ko doon wax waaje doogu ci ne kii de yàlla du ko jégal yonente bi xamul ko ne ko suñu borom ci moom de wax naa ak yow nee na kee de jéggal na ko yow it li nga mas a def lépp yàqu na fi ne tey ndax lu tax nga bëgg a taxaw place bi yàlla ne diw yàlla du ko jégal ak diw du am nangam ak doogu googu ngay doogu fi ne jàpp ne yow rek yaay mucc wala kee muccut loolu fi ne xam nga ci xeetu rëy la dugg xam nga mi nga ko moo tax rëy moom maanaam ak yëg sa bopp amul lenn lu ci woyof
maanaam mooy li gën a maanaam nekk musiba ci doxu murid bi. murid lu bari bari xam nga gis koo xam ne góorgóor loolu ci lu baax dafay jaamu yàlla yu bari def si kër lu bare def ay wérdu yu bare waaye day xeeb ci misaal yenn ñu bare xeeb googu muy xeeb kii fi ne moo yàq ay jëfam yëpp. xam nga yonente bi daana wax ne al muslimu axul muslimi la yadlimuhu wala yaxduluhu wala yaxqiruhu maanaam julit képp rek ak muslim rek du xeeb moromum julitam ci genn anam waaw at taqwa haahuna ndax ragal yàlla xam nga daa nëbbu ci xol lay ne te xol moom yàlla rek moo ko xam waaw bi xasabi imri'in min ash-sharri an yaxqira axaahu al muslim kullul muslimi ala al muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax kon suñ borom moom daa xoolut kaw gi ak lii ngay jëf nii ak jëfi kaw yi nii la muy xool mooy sa xol lay xool boo yëgee ne yow dégg nga yëg nga sa bopp mbaa jàpp nga ne yaa gën nit ñi xamal ne si jëf yëpp yàqu na boo gisee ci alxuraan sunu borom yonente bi digal na ko ba tey wàcc sa bopp wax fit janaaxaka lil muminina digal na ko ba tey wax fit janaaxaka lil muminina ak wax fit janaaxaka li man ittabaaka minal muminina da nga wàcce sa bopp ba tollo gaañi am na fu mu ko wax sax ne ko fa bima rahmati min allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lang faddu min xawlik maanaam gaañe li tax ñu mën a ànd yow mooy da ngaa nooy ci seen wet wane woo ak woow ak tar ci seen kanam ne ko am na noo xam ne boo ni meloon maanaam kenn du la jege kon jëmmi woyof moom ak toroxlu day jikko ju mënta ñàkk moom ci dox jëm ci yàlla koo xam ne mënu maanaam ak woyof mënu ci am dara kooku li baax mooy mu teel a taxaw xam ne moom du am ci yàlla dara waaw yàlla moom moom maanaam waxuma la yàlla sax waaye àjjana ci moom du fa mën a tàbbi waaw ay yu bari ci alxuraan wax naa ko yonent bi wax ci lu bëree bëri am na xadis bi wax ne ñi dugg àjjana ñetti nit lañ maanaam zu sultaanin muqsitun mutasaddiqun muwaffaqun wa rajulun rahimun raqiqul qalbi li kulli di qurba wa muslimin wa afifun mutaafifun du iyal maanaam ñii kenn ku ci maanaam koo xam ne melaw rëy ngi ci yow nekku ci yonent bi ci moom sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom ci moom bokk na ci lim ko njëkk a wax yu mooy an tawaadau xatta laa yafxara ahadun ala ahad mooy na nga wàcc sa bopp ni ma ko wax rek sallallahu alayhi wa sallam Seydina Jibril alayhi salaam yonent bi wax ne mas na maa toog ak moom bis fi saase suñu borom yebal am malayka moo xam ne bi mu ñëwee dafa wax Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko suñu borom moo ma yebal ci yow nee na tey daa bëgg nga tànn ñaar bu la neexee nga nekk yonent boo xam ni da ngay nekk ab buur ne sëpp nga yilif ko yor alal ju dul jeex yor daraja ju kenn xamu nu mu toll wala boog nga nekk yonent boo xam ni da ngay nekk ab jaam rek bu simple boo xam ni doo yor dara dund ci ñàkk ba keroog nga fay jóge nee na Seydina Jibril junj ma ne ma tawaada li rabbika ya Muhammad maanaam tànnal ñaareel bi mooy bul maanaam nguur ak daraja yi adduna yooyu xam nga daa dansé mucc ci fi ne yombut ko gis mu dugg ci rek da ci ëpp maanaam xolam moom fa muy mujj mooy day yàqu moo tax nee na Seydina Jibril laybiré ko ne ko kat tànnal boobu ñaareel bi mooy nekkal nabiyan abdan nee na ma ne kon tànn naa nabiyan abdan di yonent boo xam ne damay ab jaam boo xam ni damay dund rek ak ci njaam ak ñàkk mooy léeg-léeg ma am léeg-léeg ma ñàkk léeg-léeg ma man léeg-léeg ma tële waaw ba keroog moo fi jóge te kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dégg nga mooy ki gën ci jaam ñi moo tax jëmmi toroxlu moom ak woyoflu jikko la joo xam ne ak melo la woo xam ne murid bi li mu war a njëkk yittewoo mooy jéem ko am waaw maanaam daa mënta ñàkk ci doxu ab murid moom tilka daaru laaxiratu najcaluha lilladina laa yuriduna uluwan fi l ardi wala fasadan ëllëg moom ka fay am dara mooy ki nga xam ne
maanaam ku woyof la woon bi mu nekkee fii ci kaw suuf mi nga fi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ci xadis bi imaamul Buxaari net li nee na àjjana ak sawara dañoo mas a xëccoo ñoom ñaar ñoo mas a xëccoo waxante nee na àjjana ne ko man de li ma seetlu mooy gaa yu woyof yeeg yu woyof mbubb yi rek ñooy dugg fii ci man sawara ne ko man nag dama seetlu daal buur yeeg président yeeg borom daraja yi daal borom yax yu rëy yi rek ñooy dugg fii man suñu borom àtte leen ne leen yéen da ngeen a bokkut àjjana sama bërëbu yërmande la boo xam ni gaa yi woyof ñooñu laa fay tàbbal sawara nag bërëbu mbugal la boo xam ni gaa yi diis ñooñu laa fay tàbbal yéen wax ne ñi rëy buñ dekkee yomal xiyam ñoo ki sànqaleñ ñooy tolloo dañuy tuuti dañ leen di tuutal bañ mel ne sànqaleñ ñëpp leen dëgg daal leen dëgg waaw kon loolu mooy melo wi nga xam ne mënta ñàkk boo gisee yonente bi sallallahu alayhi wasallam mësta nangu yenn màggal yi ñu di ko màggal fi ne mësta nangu bu ñëwee nit ñi di jug ngir màggal ko teewul nag saxaaba yi moom loolu dawuñu ko ci topp daanañ foon loxoom di foon ay tànkam di ko màggal qiyaami Xasan ibnu Saabit gis nañ maanaam qiyaami lil habibi maanaam wax ne maanaam taxaw gi may taxaw ngir màggal ko nee na loolu fardun alayya wa tarkul fardi ma huwa mustaqimu bay wa nam ko waxe waaw mi ngoog waaye teewul moom ci moom nag mësta nangu moom fi ne tey genn yëkkati léeg-léeg waaw fi mu ne am na commencé ñëw ci moom tàmbali di wax ak moom def discours daal di ne yonente bi yaa xayrana wabna xayrina yaa sayidana wabna sayidina so yonente bi ne ko taxawal yow ki gën ci nun di doomi ki gënoon ci nun yow sang bi nga xam ne yaa gën ci nun nangam yonente bi ne ko taxawal ne ko qulu bi qawlikum wala yastahwiyannakum sheytaan yow bu la seytaan yóbbaale inni la uridu an tarfauni fawqa manzilati allati anzalanihi llahu taala ana muhammad ibnu abdillahi wa rasuluhu nee na ma ne ko yow bu la seytaan yóbbaale bul ma jéem a dugal foo xam ne itam nekkuma fa man muhammad laa doomi abdullahi di yonente bi yàlla yemal ci loolu rek xam nga kooku moom foofu la nekkoon mooy li ma waxoon léegi ne maanaam jëmmi nit ki moom nit ñi ci moom mën nañoo xam dara jaam ndax nitu yàlla sax waaye fal dara ci moom loolu boo ko defee yàlla ci moom ngay amal jafe-jafe man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi waaye moom jëmm joojee nag du yëg dara ci rëy moom ak toroxlu lay yëg yonente bi am na ku koy masa woo ne ko yaa xayral bariyati yow mi ngeen ji mindeef mu ne ko zaaka ibrahima alayhi salaam ne kooku mooy ibrahima alayhi salaam kooku mooy xayrul bariyati mi nga xam ne fi ne léeg-léeg lu ci bari buñ ko masa di màggal da koy delluwaat ca yonente yu njëkk yi wala yu dem am na ku ko masa wax ne ko maanaam boobee ñu koy lor lool nettali naa ko fii ku ko sonal lool lor ko ci ab xew-xew bu amoon waaye da caa wax ne rahimallahu Musa laqad udiya bi akthara min hada fa sabar am na itam benn saxaabi boo xam ne dafa ma sa romb ab yahud bi di wax ba ne maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne moo tànn Seydina Musa jiital ko ci kaw mbindeef yëpp mu gën ñëpp saxaabi bi xam naa moom ginnaaw Seydina Muhammad moom moo gën ci mbindeef nee na mu xaalu rek daal di dóor waa ji tël ci daal di koy pes waa ji si yahud bi ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko boole ne ko sa waa ji damaa dóor mu ne ko lu leen jote mu nettali ko waaye yonent bi daa wax saxaabi ba ne ko laa tuxayyiruni min baynil anbiyaa yi bu leen ma jël di ma gën a lënte ak yonente yi xam nga yonente bi moo gën ñëpp waaye boo jëlee ab yonente teg fi wetam rek di leen gën a lënte rek wala ngay tudd kii rek maanaam yaa ngi wàcce ka ca des moom loolu te loolu di teggin ci yow maanaam yonente yëpp ñoom ñëpp xam nañ ne yonente bi moom mooy ngën ji mi def waaye nag boo jëlee kenn seppi ko rek
di ko teg fi kanam yonente bi ka jéem a gam-gam la rek yaa ngi wàcce kenn moom mooy nii ñenn ñi def ci sëriñ si boo tuddee sëñ bi tudd keneen ak kii di way loolu lu mën a xaw yow boo yëkkatee sëñ bi woyofal nga keneen moom te loolu duy teggin ci yow mi ngoog moo tax Seydina Muhammad daal di aaye sahaaba yi ne ko lii bu leen ko defati mukk laa tuxayyiruni min bayni al anbiya fa inna naasa yasxaquuna yawma alqiyamati fa akunu awwala man yufiqu fa ida ana bi Musa axidun bi qaimatin min qawaimi al arshi fala yudra afaaqa qalbihi am afaaqa qabli am juusiya bi saqati tuuri nee na ëllëg bu ñëpp dekkee maay njëkk a dekkee waaye bu ma dekkee Seydina Moussa laay gis dégg nga mu taxaw xaw ma kañ la dekki dama xamul ba xam daa juttoon a bokk ci sànq bi wala déet loolu mi ngoog waxoon na ko itam ci Seydina Yunus ibnu Matta ne bu leen wax ne maa ko gën mukk maanaam loolu duy teggin ndax boo ko waxee rek woyofal nga kenn comme ni ma ko waxee mi ngoog bokk na ci itam mandargay woyof fi ne ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kenn ku ne la nga am dara ko jox wala gis nañ ko du mel ne ansaar yi fi mu jaar ak ñoom dégg nga gis nañ mas naa wax ne Seydina Aboubacar radiyallahu anhu mas naa wax ne maa nafaani maalun qattu maa nafaani maalu Aboubacar kenn daal mosuma jariñ ni ma jariñoo ci Aboubacar amul kenn ku ma ko jariñoo ci moom alalam de lu ne mën naa ko ca jëfandikoo nee naa bi ñu ko waxee Seydina Aboubacar daa jooy ne ko wahal ana wa maali illa laka ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam ne ko maag sama alal yëpp yaa nu bokk moom waaye teewul yonente bi maanaam kenn ku ne lam am daf koy jox Aboubacar ab taalibe ma ci liñ mën a wax mën nañ ne ni mu waxee nii rek léppam yonente bee ko moom waaye teewul yonente bi da ko daa wax ni Aboubacar de ni ma jariñoo ci alalam ak ni ma ciy soppandikoo amul kenn ku ma ko jariñoo sa alal daal di am na fu mas naa wax itam ne Seydina Aboubacar mii de li tax ma fonk ko mooy moom bi ma ñëpp weddee moom mooy ki ma dëggaloon am jamono yoo xam ne ñëpp ñu bari boog ñëwaguñ ñii xamaguñoon yonente bi ñii doonaguñoo ay jullit waaye bu Aboubacar ci moom moo ñëw dëggal ko ànd ak moom jàppale ko te mosu koo bàyyi mukk mi nga bokk na ci itam ci wetu maanaam mandarga yi woyof itam ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala yonente yëpp rek mooy fi ne yonente bi ak ab yonente yi rek kenn ko ci amutoon mécc xam nga fi ne bokk na ci mandarga woyof mooy am mécc nit ku yëg boobam dëgg-dëgg day rusa liggéey yu bari rus naa dégg nga moom yore yére moom di ko jaay fii ci marché bi moom rus na ko xanaa mu génn réew mi wala mu dem ci beneen réew liggéey yu bari da koy rus te fekk liggéey yow yi ngay rus ni lu mel ne tey fi ne fii nii jamono ji day am liggéey yoo xam ni ñenn ñi dañ ko woyofal ndax métier yu ndaw la te métier yooyu yonente yi def nañ ko ci misaal menuisier xam nga Seydina Nuux alayhi salaam mën nañ ne ab menuisier la xam nga ab menuisier la ndax ci maanaam menuisier fexe na ba defar gaal goo xam ne mës ta am ci kaw suuf wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina fi ne Seydina Ibrahima alayhi salaam mën nañ ne ab tabaxkat la ab maçon ndax moo tabax Kaaba geenee te booba jamono jooju kenn xamagul mbiri tabax mook doomam Ismaïl wa iz yarfa'u Ibrahimu al-qawaa'ida min al-bayti wa Ismaïlu Seydina Moussa moom kon xam ne sàmm la woon moom sàmmal na Seydina Shuaybu juróom-ñetti at wa ma tilka bi yaminika ya Moussa qala hiya asaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami maanaam da ci doon sàmm yat wi da ci doon sàmm gàtt yi yonente bi ci moom wax na ne yonente bi xam nga sàmm na moom sàmm na def na yu bëree bëri ci ay liggéey commerce bëri def na ko waaye daana wax ne itam amul benn yonente bu yàlla mas a yónni lu may ne sàmm nga sàmm moom daanaka yonente yëpp jaar nañ ci fi ne nii nag moom sëñ bi waxuma la ab sëriñ wala kii waaye télé bi gën a kii sax ñu bari rus nañ moom di sàmm waaw koo ci ne sàmm nga day mel da nga ko wax loo xam ni da nga koo xas te loolu mooy méccam yonente ya alayhimu salaam Seydina Daawuda gis nañ moom ab tëgg la woon mën nañ ne waaw wa alanna lahu alxadida
an yamal sabiqatin wa qaddir fi sardi wa amalu saalihan mooy ci mbirum weñ la doon liggéey di ci defar ay mbubbi ko nga gën a demee Seydina Zakariya ni ko yonte waxee moom ministre la woon ak maanaam ak yu bare moom yonente yëpp rek mi nga kon woyof mooy mandargam nit ñu baax ñëpp ak nit yàlla yi mandargam am cër ci yàlla mooy woyof koo gis fi ne mu yëg dara ci rëy wala mu xeeb kenn wala muy doxin boo xam ne sëñ bi maanaam daa yëg boppam xamal ne amutub cër ci yàlla ak lu mu mën a nag woote ak lu mu mën a wax ak lu mu mën a sëñ bi woote ci boobu ndax lu woote sëñ bi daa bari ak ñoo xam ne woote loo xam ne dara nekkul ci ñoom loolu moo bari loolu jamono yi waaw xamal ne moom bu dee day defi xar baax it jàpp ne lii mbirum seetaan la wala mbirum istidraaj rek la waaye nitu yàlla dëgg-dëgg day woyof gis ne Seydina Yuusufa alayhi salaam fi ne keroog ba mu nekkee demee xam nga moom ay bokkam ñoo ko ànd de jaay ko da ngeen ko xamee ci alxuraan jaay ko dégg nga ba mu fam jaar fépp ba mujj nag nekk maanaam jiite lu rëy ci réew ma asisu misra waaye gis nga bi mbokk mi ñëwee dégg nga ne ko la ay naka la anta Yuusuf ndax yaay Yuusuf te boobu mooy mën nañ ne mooy président ba daanaka moo jiite réew ma daanaka moo jiite lu bari wàllu koom-koom meeg lépp moo ko jiite man na le man maay asisu misra wala naa nga waaye daan ana Yuusuf rek la wax man maay Yuusuf alayhi salaam dégg nga wa hada axi dégg nga tey gis nga fasaase mu daal dellu lépp suñu borom innahu qad manna allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudiu ajra al muhsinin gis nga Seydina Suleymaan alayhi salaam nga xam ne moom nguur gi yoroon kenn mësu ko am ci kaw suuf moom adduna sépp moo ko yërifoon ñëpp itam daa ko liggéeyal jinne ba ci jinne yeeg njanaaw yeeg picc yeeg lépp waaye gis nañ ba muy bind leetar di ko bind maanaam buurub sababa da wax ne innahu min Suleymaana mi ngi jóge ci Suleymaan rek fi ne jamono ji fi ne ñi nga xam ne dañuy jàng nii sax ba am doctorat ci misaal koo ci waxul docteur fi ne maanaam boo koy tudd ko moom képp tur wi fi ne loolu ak ñàkk tekk nañ ko jàpp wala maanaam nga xam ne jàpp ne waaye fal nga ko dal wala wàcce nga dara jàpp waaye gis nga Seydina Suleymaan nga xam ne boobu moom adduna sépp mën nañ ne moo ko jiite waaye gis nga innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam gis nga maanaam lettre yi bind yëpp boo ko seetantalee loolu lay bind min muhammadin abdillahi wa rasulihi ila hiraq la azimi rum nga xam ne ka muy waxal moom da koy magal hiraq la xam nga ab yëfar la te tuubut benn yoon waaye gis nga dafa wax ne mooy azimu rum mooy ki gën a mag ci waa ruum di kilifa waa ruum jox ko cër ba mu yellool waaye moom ci boobu na gis nga min muhammadin nag la wax abdillahi wa rasulihi ila hiraq azimi rum si loolu lu mat a bàyyi xel la fi ne léegi nii boo gisee ki nga xam boo seetloo ñiy wax ci diine ak ñi nga xam dañuy jàng diine xaw a am diine ni tuuti léeg-léeg bu ñuy wax ak koo xam ne tey sori na diine maanaam waxinu day mel ne maanaam day ak woyofal day am seen maanaam duñ i'tibaar ka ci des daal xam nga loolu seetlu ngeen ko loolu moom ñëpp ko seetlu sax boo seetlantoo rek da nga ko seetloo maanaam surtout ñi nga xam ne yow am nga xam-xam ni jàng nii ak ñi nga xam ne jànguñu doo leen i'tibaar sax da nga jàpp ne ñii moom loolu nag njuumte dëgg la moom du diine du lislaam waaw gis nga Dul Qarnayni nga xam ne moom buur la woon boo xam ni ñenn ñi dañuy wax ne moo dañ koy firee Alexandre dañuy wax Alexandre le Grand waaye bokkut ak kooku Dul Qarnayni beneen buur la ndax moom ab jullit la woon te kee ab yëfar la woon waaye gis nga ñoom dañ ko wax yaa Dal Qarnayni ci tur wala lañ jaar yaa Dal Qarnayni inna Yaajuuja wa Maajuuja mufsiduuna fil ardi fa hal naj'alu laka xarjan ala an taj'ala baynanaa wa bayna qaala maa makkanii nga xam ne yéen maanaam jaar gi ñu jaar ci turam amu ci benn jafe-jafe fi ne nag buuri adduna yi rek koo ci wax jaar ci turam moom képp dañu jàpp na nga koo ñàkkee teggin bi xam nga li ma wax seetlu ngeen ko det mi nga kon ñaareel ba itam fi ne nit yàlla yu mag yooyu nga xam ne mooy ambiyaaw yi ak awliyaaw yu mag yi foo leen fekk seeni anandoo yi gën a mag ay fuqaraaw la ñu doon bu gisee yonte bi sax suñu borom moo ko wax ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi
maanaam toogal ak gaañi fuqaraaw yi ndax ñoom ñam daa toogal mooy Ammar ibnu Yaasir ñoom ak Bilaal ibnu Rabaax ñoom ak dégg nga Suhayb Ruumi waa Makka mas nañ ko ne yow jàmbaar nga waaye maanaam ñi ngay toogal nii ñoo tax mënuñoo jëflante yow ndax ñii suñuy jaam lañ woon waaye gis nga suñu borom daa doon wàcc aaya ne ko lu mën a xew ñee moom wéyal di ànd ak ñoom bu leen bàyyi mukk wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduna wajhahu bu leen dàq mukk na nga wéy di ànd ak ñoom mi ngoog loolu mi ngoog kon daal jëmmi woyof moom mooy li mënta ñàkk wax xamul waxtu yi fu mu toll xëy na suñu borom aaya na ci alxuraan taskiyatu nafsi wala tuzakku anfusakum maanaam bul gis dara ci sa bopp wala tuzakku anfusakum ak wala tamnun tastaksir alam tara ila alladina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha maanaam tazkiyatu nafs gis dara ci sa bopp tagg sa bopp dégg nga loolu maanaam daa sore ak woyof dégg nga gis nañ sayidna Moussa alayhi salaam di yonant waaye moo ab yonent xam nga moom fa la lépp yem moom fa la mbaax yem moom bu ñu wax wilaaya ak kawe ak mbaax fa ci yonent la yem waaye ànd ak loolu mu bàyyi léppam dem fekki koo xam ne ab jaam la bu kenn xamut mooy abdan min ibadina ba mu ñëwee lam ko wax mooy hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan mooy maanaam dama bëgg a jàng si ci yow te boobu kat yonent la boo xam ni waa banu Israël gépp mi ngi ci ginnaaw teewul mu ñëw bëgg a jàng si ci koo xam ne suñ borom sax waxut turam ci alxuraan da wax ne abdan min ibadina rek la wax ab jaam la waaw dégg nga bokk na ci ak woyof itam mën a jëlee xam-xam ci ñëpp fi mu ne gis nañ Sayyidina Abu Hurayra Iblis ci boobu mas na koo jàngal loo xam ne moom yonent bi ci moom da ko caa saxal boobu yonent bi da ko dénk dégg nga maanaam magasin bi mu tëdd ba guddi mu dégg ku fay yëngu mu ñëw ba jàpp waaji ne ko dimbali ma boo ma bàyyee dégg nga dootuma fi ñëwaat dimbali ma sarxu ko ba Seydina Abu Hurayra bàyyi ko ci ëllëg sa nee na mu tëddati ba guddi rek mu déggati luy yëngu ndakate waajee fi ñëwaat di kunkune ci bagage yi ak ci magasin bi nee na ba mu ñëwee ba jàpp ko nag ne ko tey moom du ma la bàyyi dama la yóbbu ci yonente ba ne mu sarxu ko ne ko dimbali ma ne ko nag boo ma bàyyee dinaa am lu ma la jàngal loo xam ni seytaan duutu mën a ci yow dara ne ko fi mu ne boo demee bay tëdd na nga jàng ayatul kursi allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum aaya boobu boo ko jàngee seytaan du mën ci yow dara ba bët set nee na mu doog ko bàyyi ba mu fekk ba mu njëkkee ñëw da ko wax yonente bi ne ko am na ko ma fi jàpp bi yonente bi ne ko moom de dem na waaye dana del si waat bi mu xëyaatee itam net li ko nag lii moo mujj jëflanteeg moom yonente bi ne ko sadaqaka wa huwa kadhub li mu la wax dëgg la mooy aaya boobu mu la jox moom boo ko dee jàng mu du man seytaan du man ci yow dara waaye nag moom du koy wax dëgg sadaqaka wa huwa kadhub foofu li ma fi kii rek mooy moom jël na xam-xam ci koo xam ni moom moo gën a bon ci kaw suuf moom muy iblis mi ngoog kon jëmmi woyof day lu am solo di lu mënta ñàkk ci ab taalibe ci ab murit rawat ci ab jullit itam mën na ne rek waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa fii keroog ne biir këram bu fu masaane mboolem lu waa kër gi ne da ci ànd ak ñoom fi ne daal li boppam moo ko daa takkaatal boobu yére boobu lu ci bari moo ko daa defal boobu lalu boobu moo koy lalaat bale néegam sax moo ko daa defal boobu lu ci ëpp sallallahu alayhi wa sallam fi mu ne bu masaa di xewlu itam am na maanaam mës sa xewlu ci li ñuy wax maanaam li ñuy wax xiwaan nag fi ne nii mooy laytaay yi mooy napp waaye nag jamono jooju lañ tudde xiwaan bokkut ak li ñuy tudde xiwaan tey bu njëkk dafa am lu ñu daa teg ay banc yoo xam ni dañ ci teg ñam wi
loolu mës cee nangoo lekk day bëgg ñu teg ko fi suuf alayhi salaatu wassalaam mësta nangoo lekk itam di suunu waaye day sukkin woo xam ne day ànd ak yar sallallahu alayhi wa sallam fi mu ne soxna Aysa wax naa ko nee na daanañ tegale ay weer te kër gi cin du fi tàkk te moom moo tax yàlla sàkk lépp wala wadatuhul jibaalu noonu ko Busiri waxe maanaam bu ne woon suñu borom montagne yëpp na nekk or suñu borom defal ko waaye daa xam ne adduna daa amul solo moo tax mu woyofal ko fi mu ne ab sàmm arab léeg-léeg bu ma saa ñëw ci jàkka ji di laaj yonente bi day ñëw ba ci biir mbooloo mi du xam kan moo ci yonente bi alayhi salaam nga xam day wax ne ayyukum muhammad ku ci muhammad ci yéen ñu ne ko hada rajulul abyadul muttaki'u loolu moo rot ci xadis ba maanaam kee nga gis borom kanam gu leer gee te suunu mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngok fi mu ne waaye nag dafa amoon xëyba moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax xëyba mooy boo ko gisee moom faw nga wormaal ko xam ne xar kanam bi bukkut ak ñi nga daa xam waaw bukkut ak maanaam xar kanamu ab naa feq mbaa ku dul wax dëgg boo ko gisee rek danga faw nga daal di ko joxaat cër moom moo tax benn bis mas naa ñëw ci bërëb am koo xam ni ba mu ko séenee rek daa mel ne ku tiit fa mu toll waaye yonente bi da koo defal ne ko xamal ne man doomi seen soxna laa soo xam ni ma nga woon ca Makka di fa jëfandikoo ay seel waaw du ma buur du ma koo xam ne da nga ma war a ragal sallallahu alayhi wa sallam fi mu ne gis nañ yonente bi léeg-léeg da nga daa ñëw fekk mu toog gone yi di waxtaan ak ñoom waaw yaa Aba Umayr gis nga Aba Umayr xale la bu ndaw boo xam daa yoroon piccam dégg nga di ci fo bu picc ma faatu mu mel ne lu am lu ko naqar na yonente bi ñëw toog ak moom di ko defal ne ko yaa Aba Umayr maa faala Nughayr mooy picc mi donc alayhi salaatu wasalaam nga xam ne da nga gis noonu la fi ne am na màggat mu jigéen mu mos a ñëw maanaam bëgg ku ko yóbbaale yonente bi ne ko dinaa la yóbbu waaye nag ci doomi gileem gi ci laa lay yéegal màggat mi meer ne ko waaw man doomi gileem mu ne ko xanaa xamoo ne gileem lu mag doomi geneen gileem la xam nga waaw ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam fii ne wax la ne fii ci dëkk ba léeg-léeg am na soxna soo xam ne moom xel mee neexutoon waaye léeg-léeg day ñëw ne yonente bi dama laa soxla yonente bi bàyyi saxaaba yeeg lim doon def lépp dem di wax ak soxna si maanaam soxna si léeg-léeg mu wërale ko dëkk ba daanaka alayhi salaatu wasalaam loolu lépp ak woyof la goo xam ni noonu loolu mooy dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga fi nekk ci masa tawat dalay seet si Seydina Jaabir ibn Abdullah nee na mas na maa toog ci kër gi jëkkee rek fii ci ma séen ci buntu kër ba mu taxaw ne ma yaa Jaabir ne ma ñëw mu jàpp sama loxo nu ànd dem maanaam ku simple la woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon dundal maanaam dund gu simple gu ànd ko woyof ànd ak waaw saxaaba yi ginnaawam itam saxaaba yi noonu lañ doon wéyee di ko dundee gis nañ Seydina Abu Bakar as-Siddiq fi mu ne daa amoon ci Madina maanaam ñoo xam ni moo leen daa rattal seeni gileem fi ne saxaaba yi kenn ku da nga amoon sa métier bopp keroog bi mu doonee xalifa nag waa gàdd googee ne nun de suñu gileem yi ku nu koy rattalate xamulu ko ndax ginnaaw kan ko daa rattal moom léegi mooy xalifa bi waaye Seydina Abubakar ba mu ko déggee dane loolu du ci dara bi seet dinaa ñëw dina rattal gileem gi delluwaat ci sa ab liggéeyam gis nañ Seydina ku mel Seydina Omar moom kii man la moom fi mu ne ci jamonoom nga xam ne ci lañ ubbi réew yu bare gis nañ romain boobee ba mu ñëwee fa mu ko fekk mu ngeganoo loxoom fekk moom da nga daa ñëw laaj ne ana Omar amirul muminina ñu ne la boo génnee dëkk bi de ca garab bi nga njëkk a jot ma nga foofee nga fekk fo mu tëdd dégg nga maanaam ngeganoo maanaam loxoom di noppalu
moo tax kon woyof googu ak toroxlu googu loolu moo nekkoon ci gaa yu baax yépp fi mu ne ku mel ne Seydina Salmaanul Farisi nga xam ne ci dañ ko faloon Madayin fi ñuy wax Madayin mu nekk amir ba waaye bu doon fii mën nañ loolu wax gouverneur ci jamono ji mu jiite foofee benn bis Salman ba mu fay doog a dem rek daa ñëw ci marché bi am benn waay boo xam ne moom da koo teg yanukat yi maanaam baari ñeen yi nga xam ne maanaam ñooy yanu ko boo yoree loo bëgg a yanu ñu yanul la ko mu ne ko sa waay kaa yanul ma saako bi fekk saako bi ay xatar la def Salman al-Farisi yanul ko topp ci moom waaye ñu dox tuuti léeg-léeg bu ñu rombee nit kenn ne ko yaa amiral muminina assalaamu alayka ya amiral muminina di ko nuyu di wax amirul muminina yaa amiral madayin bokk nee na waa ji bëgg a nangu saako mu ne ko déet yow kay ginnaaw yanul naa la ko te da am loo ci joxe kay bàyyil tu dem ba ci kër ga rek yanul ko ba ci këram imagine fii ab gouverneur sëñ bi ci mbedd mi xam nga loolu moom mënut a am fii amatul moom xam nga tubaab yi ak tubaabe nii ak kii maanaam moo ko rëy li cëpp dañoo xaw a ànd mais tubaab yi bari leen tee gëm lislaam ak rëy da ci bokk inna alladina yastakbiruna an ibadati ñu ko wax sa asrifu an ayati alladina yastakbiruna fi l ardi bi gayri xaq mi ngoog loolu mënoon nañ cee wax lu bare Seydina Omar ibnul Xataab wax nañ ne Xudayfatu ibnul Yaman Seydina Omar mas na ko fal ca Madayin ba tey keroog ba mu koy fal ba muy génn dëkk ba menn mbaam rek la am ak mbubbam daanaka yorul dara booba dégg nga bi mu demee waa dëkk ba ne ko léegi dañoo bëgg nu ñuy doxaleeg yow moo leen amul lu ngeen doxaleeg man fexe leen ba bis bu set naa am ci baytul maal loo xam dinaa ci mën a def dinaa ci mën a am añ ak reer rek dégg nga sama mbaam mi it ma am lu ma ko mën a xonte buñ xoolee loolu daal ci weer wi mooy doon sama liñ may fay nga xam ne loolu la doon jël benn bis lay ñëwaat Madina di dugg Seydina Omar fekk moo ko woolu bi mu ñëwee mu di ko seetlu génn di ko xool ba xam nu mu fi ñëwee bi mu ñëwee mu séen ko mu war mbaamam moom it dem delloo woon gis ne mbubb ma itam ak yooyu dara soppi ko ci mu ne ko nag anta axi wa ana axuka yow de sama mbokk nga mën nañoo def ñoom ñaar Seydina Omar gis nga keroog bi ñuy ubbi fi ñuy wax Baytul Muqaddas ba mu ñëwee mbubb mi mu sol fukki daax ak ñeent lañ ko daax nga xam ne Abu Ubayda da ko woo ci ruq ne ko yaa amiral muminina maanaam ginnaaw fii maanaam notable romain yi lañ fi fekk ak kilifa yi maanaam nasaraan yooyu xam nga ak mbubb mi nga sol nii mu ne ko law qaalaha gayruka ya aba ubayda maanaam bu ko keneen waxoon ku ma yow de dina xam ni may def moom ne ko loolu xanaa xamoo ne nun lislaam ci moom moo nu teral bu nu wutee teraanga ci leneen rek dañuy torox waaw mi ngoog gis nañ sayidna Zayd ibnu Saabit nekkoon ca borom xam-xam yi saxaaba yi benn bis daan maanaam baxlaam gi mu yoroon moom la nekk di war ni jëkkee gis na nekkate ki ko téyel mooy Seydina Abdullah ibn Abbas mu daal ne ko la yow mi nga xam ne da ngay mbokkum yonente bi mu ko jege war nga maa téyel sama laab gi ak sama digal yi Seydina Abdullah ibn Abbas ne ko nii lañ ñu digal ñu di ko jëflanteeg suñuy borom xam-xam mu daal di wàcc jël loxoom foon ko ne ko noonu nii lañ ñu digal ñu di ko jëflante ak mbokk yonente bi ak ñooñam alayhi salaatu wassalaam maanaam noonu yi lañ mënal waaw noonu yi maanaam buñ ko doon topp du jeex waaw Seydina Abu Omar mi ma waxoon fi ne mas naa nekk ci biti dëkk ba di fa noppalu ba ne ba war a ñibbisi mu gis xale bu góor boo xam ne daa yor am mbaawam
mu ne ko xale bi yóbbaale ma ca dëkk ba te boobu mooy amirul mu'minin mooy amirul mu'minin mu ne ko xale bi yóbbaale ma xale bi wàcc ne ko yaa amirul mu'minin yow kay kon yaay war ma doog a war sa ginnaaw mu ne ko déet borom mbaam kay ma war a war ci kanam man kay ci sa ginnaaw lay topp nga xam ne xale bi da ko togg mu war ci mbaam mi ñu dugg ci dëkk bi ñëpp di leen séen ba mu àgg ca bayit baana fa nga xam ne mooy pale ba ca jamono jooju mooy jamono mooy bërëb bu nga xam ne fa la ñuy atte radiyallahu anhum wa ardaahum mi ngoog bun ñëwoon nag ci sunu waaju baax ji Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom loolu dama xamul ba xam dana ci xalem déet waaye sëriñ bu mag bi moom dundam gépp moom it loolu lay firndeel mooy koo xam ne mësta yëg dara ci boobu loolu keroog jotaay yi yaakaar naa wax nañ ci lu bari bari maanaam wax yi ni muy wax ci xasida yi rek da nga yëg ne yaa sayyidi ana al faqirul faani maanaam waxin yooyu ubudiya la nga xam ne sëñ mag bi mooy jëmm joo xam ne mësta toog ci kaw ab lal mësta tëdd ci lal sëñ Basiru nee na mas naa ñëw ci bërëb nee na ñu bëgg koo gaaw lal ak basan mu jëkkee ki daal di àgg suuf ci suuf si daal ne maanaam jonjoo gi may jonjoog suuf si loolu daal am xalaawa bu maanaam neexit bu muy def sama xol maanaam sëñ bi li ci ëpp ci suuf la daa toog maanaam jëmm joo xam ne mësta toog tëdd ci lal loolu sëñ bi lu jafe-jafe la waaw te baroon na ay lal néeg yëpp day amee lal waaye lal ba ay téere la cee teg waaye mu mësta tëdd ci lal keroog bi muy dem ci géej gi fi mu ne li lay xamal woyofu sëñ bi rek nga xam ne mu gisutoon dara ci boobu moom nit ñi nag mën nañ ko jox bépp cër fi mu ne yii ngay gis itam ñu di ko wax ay mayit boo ko setantalee ñu bari dañ ko doon setantal waaye waxi nii ubudiya la ak cofeel gu dox si maanaam may yoo xam ne suñu borom lay wax ne defal nga ma nangam ba tax na man kat sant la rek laa war moom moo ma war mooy li ma wax ci nooru daal ndee rek maanaam lam tan sa nii rabbi wala an saaka maanaam bayit boobu la wax yëpp di firndeel te bayit may sëñ bi yi ñu wax fi ne li ci ëpp boo seetantalee ginnaaw bi lañ ko gis sëñ Basiru nee na diwaan yi nii ginnaawam lañ ko gis da ko dencoon du ñëpp agguñ ci woon ginnaawam lañ ko gis diwaan yooyu noonu te loolu diggam ak boromam la fi mu ne bi muy dem ci géej gi keroog bi nga xamee tubaab yaa ngi ko yóbbu ba Ndakaaru xam nga Ndakaaru moom ba fa demee teewut mu rëy yëg nañ ko ba ñëw dégg nga maanaam ci bato bi fekk si ko loolu sëñ Mat Lam Jóob daga nettali na ko maam Cheikh Rafal bokkoon na ci ñëwoon ci bato ba wax nañ ne bi muy yëg ci bato bi ki ko yanaloon bagaasam yi xam nga sëñ moom foo ko fekk mi nga ay gaar yoo xam ni maanaam bi ñu àggee ci buntu bato bi nga xam ne moom dañ ne ki man loon dañ ne ko yow moom fii nga mën a yem sëñ bi daa jël gaal gi teg ko ci bopp boppam daa dugg ak moom ci bato bi nga xam ne da ko yarul boppam maanaam daa yëkkat gaal gi teg ko ci bopp boppam da yanu ko dugg ak moom ci géej nga xam ne loolu nga xam ne moom la nga xam ne amul benn jafe-jafe ci mel noonu radiyallahu anhu wa ardaahu waaw boo ñëwee ñim yaroon itam ñëpp foofu lañ nekkoon waaw gis nga borom Daaru Muxti mi nga xam ne moom it mësta tëdd ci kaw ab lal mësta dëkk itam ci néeg boo xam ne dañ ko tabax xam nga sëñ Modou Ball defal na ko fii am néeg sonn ci loolu wax ne maanaam suuf ga rek lañ perong boobu néegu ñax la waaye ba mu ko noppee ba mu ñëw di ko seet si da koo xam ne néeg bi de mucc na yëpp loolu baax na loolu sant leen ci loolu ne ko nag lenn rek moo ko yàq mooy tabax gi ngeen tabax suuf si ne ko adduna tabax dafay xajul waaw maanaam woyof googu ñàkk gis seen bopp borom daal moo tam xam nga ci penc mi laa toog waaw nga xam ne mboolem li ñu daa def lépp ci penc mi lañ ko daa defee waaw keroog maa ngi leen nettali koo xam ne sëñ Maxtaar Diop bi moo ko daan nettali nee na moom dafa ñëw ci borom door doon ko siyaar sol nag yére yoo xam ne yuñ gome lañ yére yuñ gome bi mu ñëwee di ko siyaar dégg nga borom door ba mu ko séenee rek daa mel ne xawutu sawar ci waaja xam nga yére yoo xam dañ ko gome noonu nes tuut am jur gu fi jaar daal di nefare ci kanam penc mi mu ne waaji demal nga tonni le waaji di ko am tawfeex rek daal di simmi mbubb ma garaam mbubb boobu nga xam dañ ko gome mu simmi ko dem jël nefare yi def ko ci daal di koy dem tuuri ko del si waat bu mu ñëwee mu ne ko yow de diw sa yére yooyu moom du yàq du la yàqal dara waaw sa yére yooyu moom
moom du la yàqal dara moom nga xam ne jëmm woyof boobu léegi xool ko mel ne sëñ mët Lamin ngay jëm mooy mu baax ma nga xam ne moom am mbaam wax na ni moom la daa tukkee moom daa yor am na fu mas a dem foo xam ne dañ ko doon ganale mu dugg fa rek ak mbaamam moom yi nga xam ne jigéen ña nga xam ne nag ñoom lañ yebal ca saq ma ñu war a wut luñ ko ganalee ñoom bañ ko séenee xamuñu ko dañ ne ko kaay yanul lu kii bi mu yanul leen ko yóbbul leen ko ca kii ba fekk sëñ bi ñuy waaj a ganale moom moo doon ñëw xam nga moom dégg naa dara wax ne adduna lépp lu ma may rek dama ko gënee ndax man mayuma ko sama bopp dara waaw xanaa mag ñi foofu lañ nekkoon ci woyof ak ñàkk gi seen bopp waaw ba ci sunu sëriñ bu baax bi Cheikh Abdourahmane maanaam nga xam ne melaw gaa yu baax yooyu ci la moom la yoroon waaye gis nga ni mu woyofoon Cheikh Abdourahmane moom xam nga yii ñëpp nag dañ koy nettali ci téere waaye Cheikh Abdourahmane moom koo xam ne te nga ci bët moom jëmm joo xam ne ku gën a woyof maanaam ku woyofee ni jëmm jooju moom mënu ma suma ko gis waaw te du loo xam ne da koy def lu nii daa necc ci moom daa necc ci moom maanaam daa necc ci moom waaw dina am na bu yàgg boo xam ne boobu xam nga du mosa booba jàkk ji xam nga defaraguñ ko maanaam mooy jàkk ji fi njëkkoon ne maanaam ci suuf lañ daa jullee noonu booba sëñ Moussa ñoom ñëpp fàttali nañ maanaam sëñ bi boo xam nga mujj gi la ko nit ñi di ñëw di ko siyaar booba dafa daa toog kenn du ko fekk ñaan léeg-léeg bu génne ci kër gi sax sérieusement boo yox lay génne am na timis goo xam dafa toog noonu am kenn ci ñi dëkk foofu ci koñ bi bi ñëwee seen ko mu toog mu ne ko ndongali ana sëñ bi fekk sëñ bi lay waxal mu ne ko ndongali ana sëñ ba nga xam ne boo xam wu ko sax ak donga yi waaw te waaye li ci gën a yéemu mooy maanaam woyof googu ak ñàkk gis boobu daa nekk ci moom du loo xam ne lu muy def lu bala nga koo xam nga ñëw bëgg koo wax daray màggal ak yooyu loolu du ko nangu moom da lay gën a woyof moom wan la woyof boo gisee am na xasidaam goo xam ne xëy na foofu lay daanale damaa gis xasida gi nga xam ne moom jamono daa mel ci ak wéradi la ko def daa mel daa wéradi woon ndeysaan radiyallahu anhu wa ardaahu waaye waxin wi maanaam mooy Cheikh Abdourahmane rek dëgg-dëgg mu ne wax ne qaruba raxiilu walam azal ataraddadu bayna almaasi walhawa mutajaddidu wannafsu tagraqu fi ladaida kulluha yowman tasiru mararatan tustabadu yaa laytaha tarda xayaata taqashufin min baadu fi jannati adnin taxludu yaa laytaha calimat bi anna sacaadatan abadiyatan taati bi sabrin yuxmadu yaa laytaha maalat ila addunya aw aluxra fa tashqa daa'iman aw tascadu lakinaha dallat tudabdabu bayna dalika wala tudabdibu bayna dalika laa li ayin minhuma tastarsidu wal jismu fi maradin xatirin nga xam ne day wax ne maanaam man maa ngi dem ba sama dund nar a jeex teewul ma nekk nag di def ay mooy yàlla yoo xam ne di ci baagante rek dem ak a dikk ba pare sama bànneex itam waxtu wu ne muy gën di am doole nga xam ne day mel ne lu damay gën di not bakkan bi itam di gën a lab ci géejug bànneex yeeg topp bànneex maanaam xam nga loolu moom Cheikh Abdourahmane mi xam nekkul fi xam nga Cheikh Abdourahmane moom xam nañ ko maanaam moom dara lu topp bànneex maanaam jëmm joo xam ne daanaka gis ko mu tëdd nii rek waaye man mas na yendu bëccëg boo xam ne am miraas la moo xam ne mën nañ ne 8 heures ba minuit waaye ni mu toogee nii toogee ni kuy julli nii soppi ko sax deful ko wala muy raf wala muy yëngu wala mu kii maanaam jëmm ju yàlla noonu waaye foo ko fekk mi ngi ànd ak maanaam dara bakk na moom da koo rey moom waaye nag gis nga ak te Cheikh Abdourahmane moom mooy ki gën a kawe moom maanaam noonu yow ñun ñi ñëpp ñoom ñi xëy na ñoo sëñ bi am na xasidaam goo xam ne moom sëñ bi ndeysaan ñu ànd boobu bi mu koy def waaye loolu liñ ci xam ñoom moom lañ ci xam mooy ba mu feeñee ba niñ ko mujjee gis maanaam mbaax gi ak melo gi ak sell gi ak dëddu adduna gi ak woyoflu gi yooyu moom ak ragal yàlla gi ak sàmm gi wenn melowee waaye moom ci moom gisu ko xam nga loolu la ñu mooy woyof maanaam ñëpp xam nañ ko yëpp mooy koo xam ne kenn mënta
am mu net ku xam kum nettali maanaam lu mu am ak wala lu mu gis ak wala ay gént ak wala lu jëm ci lenn lu ko yàlla defal loolu kenn mun cee am dara moom ci moom te Cheikh bi moom xam nga ne moom koo ko xam rek nga xam ne moom bokk nañ ñi gën a kayo moom ci jaamu yàlla yi nga xam ne moom lu yàlla defalub jaam rek defal na ko moom waaye gis nga loolu mooy ubudiyya loolu nag mooy melaw nga xam ne moom mooy melaw dëgg-dëggi murid saadex mooy woyof ak ñàkk gis sa bopp gis dara ci sa bopp loolu moo gaaw ci alak ab murid moo gaaw ci sànq ab murid moo gaaw ci yàq jëf moo gaaw ci itam seytaane fëkk la yan yàlla musal ci lu mel noonu ma ne guddal nañ mën nañoo taxaw foofu boo amee benn laaj wala ñu motalee ko fekkee amut laaj nag ñu def ñaan bu beneen yoon insha allahu taala lu koy waral maanaam di jàng xasida bu pare yëg sa bopp xasida moom li ma seetlu mooy ñi koy jàng dëgg-dëgg xam nga xasida nag daa am ñoo xam nañ cee dugg te ñooy sama classe yi nga xam ne da nga ci moom da nga gis gars yi jàng xasida mbir mi kii nga dugg ci waaye yow jàngoo dëgg-dëgg daal waaye ñi nga xam ne jàng dëgg-dëgg xasida foo leen fekk dañuy woyof ku yéemu sax nag wax dëgg yàlla ku jéggi dayoo keroog maa ngi koy wax ci jotaay yi weesu maanaam ñi jàng xasida léeg-léeg ngis ci koo xam ne woyof gi mu woyof moom sëñ bi kii man la waaw du gis dara ci moom léegi nag koo gis nag moom mu am gu rëy moom xam ne kooku jàng maanaam bu dee jàng xasida itam njàng ma sellut wala boog day jàngantu wala boog la muy def dégg nga dëgguwut waaw xam nga sëñ bi waxoon na ñett ne moom mooy tax li ngay def dégg nga am jeexit wa saxihan bi sidqi wal ixlaasi dama wax ci njëlbeenu maanaam dëggu ak sellal ak mu dëppoog sunu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñett yi nee na bu ci manqué rek nee na maanaam sikk de daal di feeñ te jeexit du am ci li ngay def moo tax ñett yee nag maanaam bu amee rek mooy dëggu bu wér ak sell mooy yàlla rek a tax nga xam ne li ngay jàng wutoo ci ay maqaama wutoo ku ko xam sa yoon nekkul ci nit ñi maanaam àgg fenn taxul danga koy def ngir yàlla fasoo ci dara itam ci mbiri àdduna am na ñoo xam ne xasida yi fi ne dañ ko def mbirum lasraar na ma yàlla jégal di def yu kenn xamul di defi ñaan ak xamul loolu moom kooku wala ngay wuti maqaama gis naa ci nangam ak net li gént ak yooyu moom sëñ bi maanaam yeneen i mbir la yoo xam ne bokkut ak dëgg-dëgg jàng xasida waaw sikki yu mel noonu loolu rek moo ko indi ñett yi sëñ bi waxoon daal wa saxihan bi sidqi wal ixlaasi ak lu wax ci njëlbeenu kii maanaam dëggu ak sellal ak itam dëppoog sunu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax fi ne nit kii jàng xasida itam xasida genn wàll la ci li ngay def waaye wërta maanaam tax na nga bàyyi li ci des da nga war di jaamu yàlla dégg nga te dëppale ko sunu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xasida maanaam tudd yàlla la goo xam ne day defar xol di raxas itam xolub murit bi di ko sellal di ko duy itam waaye loolu day aaje nag ya ca des yeneen yi sëñ bi digal yëpp it nga bañ ko woyofal waaw te xasida ay xeet la am na yoo xam ne ci xam-xam la jëm xasida xam-xam yii nii ci xasida sëñ Tuubaa yi la bokk yooyu it nga boole ko ci di ko jàng la ci sëñ bi wax nga di ko jéem a jëfe sa kem kattan dégg nga amul sëriñ itam fi ne foo gis ku mel noonu koo xam daa sànku itam ci wet goo li ci ëpp boo gisee daanaka du dellu ci sëriñ amatum sëriñ wala mu woyofal sëriñ si wala mu jàpp ne moom àgg na foo xam ne fekk moom boo tut maanaam seytaan mën na koy foye te du ko yëg moo tax maanaam xasida yi naay wax ne am na ñett yu ma daa wax yoo xam ne gis naa mënun ci ñàkk mooy xasida yi gaasuwaalu xol la ñu ngi ne oto xam nga mën du ñàkk gaasuwaal waaye oto faaw mu am lamp yi mooy xasida yi xam-xam yi waaye faaw mu amit ku yor ci laab gi mooy ab sëriñ loolu mën ci ñàkk ñett yooyu boo ci neen rek sikk feeñ mi ngoog baax na ko ndax na بلا أشن أو كدري نفى لخير الضلال وما يودي الاعتلال من للجنان بالحلال
قد قادني بالخضر سفى بقاي كونيا قديم مبخ عونيا بمن أدام سونيا به عن المكدر. Vous cherchez des accessoires pour téléphone, téléviseurs ou écouteurs à petit prix? Chez Tafa Business, nous avons tout ce qu'il vous faut, en gros et en détail. AirPods, câbles, chargeurs, télécommandes, qualité garantie, prix imbattable et livraison rapide partout. Rendez-vous au marché central de Kaolack ou contactez-nous au 78 141 36 26 ou 76 518 82. Tafa Business, la solution rapide et fiable pour tous vos besoins électroniques.